nafsi wa diini sumaali wal baraat Abdul Xafoor Mbàkke sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke mi ngi feeñ jamono nag ci atum 1921 ci dëkk bii nag waajuram nekkoon nag di Mbàkke Bawal ci suuf si nag di Mbàkke Xewar ci quartier boobu nag la feeñe jamono ci atum 1921 muy doomu soxna Awa Géey ak sëriñ Mammoor Jaara Mbàkke moom sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke nag ginnaaw bu mu feeñee jamono nag ci atum 1921 sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nag moo joxe aw turam mu nekk nag caatum Mammoor Jaara am na ñu wax ne nag fekkante ne fekk Mammoor Jaara nag ay weer am na ñu wax ne itam nag ginnaaw Mammoor Jaara nag la feeñ jamono am na ñu mbokkal nag soxna Awa Géey moom sëriñ Abdou Xafoor Mbàkke nag ak Mammoor Jaara ñu mën cee ràññee nag sëriñ Maxtaar Awa Géey Mbàkke ibnu soxna Awa Géey ibnu sëriñ Mammoor Jaara Mbàkke sëriñ Mahmoud Mbàkke ibnu soxna Awa Géey ibnu sëriñ Mammoor Jaara Mbàkke ak moom sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke ibnu soxna Awa Géey ibnu sëriñ Mammoor Jaara Mbàkke ñaar nag la bokkal Mammoor Jaara nag ak soxna Awa Géey ak moom nag muy ñett ginnaaw bu fi Mammoor Jaara bàyyikoo nag ci atum 1921 la Seexul Xaddim nag wax ne soxna Awa Géey suñ borom de xamal na ma ne sëriñ Masamba Faati Buso moom sëriñ Buso bi Buso nag moo la war a yor keroog nag bi mu koy wax nag soxna Awa Géey nag mi ngi koy xamal ne foo ma man di yóbbu nag ma dem fa lum lëndëm nag bala ma faa egg dana leer naññ nag ndax sa ndigal moom soxna Awa Géey nag bi muy dem Gédé sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbàkke nag la ko booleel mu yit ko nag sëriñ Masamba Faati Buso mook sëriñ Masamba Faati Buso itam nag am nañ ak njaboota ñu mën caa ràññee nag sëriñ Cheikh Abdul Wahid Buso ibnu soxna Awa Géey ibnu sëriñ Masamba Faati Buso sëriñ Baay sëriñ Buso ibnu soxna Awa Géey ibnu sëriñ Masamba Faati Buso ñaari bant itam la ci sëriñ Masamba Faati Buso am ginnaaw sëriñ Masamba Faati Buso lañ ko jébbal nag sëriñ Aline Jëmb Buso nekkoon itam nag doomu sëriñ Buso bee soxna Awa Géey nag mook sëriñ Aline Buso nag am nañ benn bant muy soxna Maam Buso Buso njaboot gii nag mooy njabootuk soxna Awa Géey ñii itam nag la sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke na bokkal waajur wu jigéen na ngir xamale leen nag njaboot googu mu bokkal waajur wu jigéen nag ñoom ñooy ñan magam ji nag di sëriñ Mahmoud Mbàkke doomu Mammoor Jaara la xalifaam nag mooy sëriñ Mammoor Mbàkke magam ji nag di sëriñ Maxtaar Awa Géey xalifaam nag mooy sëriñ Xaadim Maxtaar Mbàkke rakkam ji nag di sëriñ Cheikh Abdul Wahid Buso bàyyiwu fi nag ak njaboota rakkam ji nag di bàyyi sëriñ Buso mooy xalifam nag képp nag ku sant Buso nag jamono ji rakkam ji nag di soxna Maam Buso Buso bi mu matee dem kër sëriñ Moodu Xari Buso nag lañ ko jébbaloon mook sëriñ Moodu Xari Buso nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag sëriñ Moodu Buso sëriñ Abdoulahat Buso soxna Maam Awa Buso soxna Moomi Buso ak sëriñ Fàllu Buso nag ma teel a làqu njaboot yi ñu leen tuddal nag ñooy jarbaati sëriñ bi mu matee dal alxuraanul karim la ko sëriñ Mbàkke Buso jël nag jébbal ko taawam ba nag di sëriñ Moodu Buso sëriñ Moodu Buso nag moo ko jàngal nag alxuraanul karima laata sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nag di fi bàyyi ko la doon xamal nag sëriñ Masamba Faati sëriñ Abdu Xafoor moomu nag ànd ak waajuram saa bu matee dal alxuraanul karim nag na ngeen ko jàngal moo taxit nag bi matee dal alxuraanul karim ñu jébbal ko nag sëriñ Moodu Buso nag mu neewoon nag taawub sëriñ Mbàkke Buso ginnaaw sëriñ Moodu Buso la ñëw nag ci loxoy Cheikh Mamadul Bachir ibnu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiima Cheikh Mamadul Bachir nag moo ko jàngal xam-xam ci ginnaaw nag bu mu nekkee Kaolack nag ci Ndoorak la ko joxoon nag ku ñuy wax sëriñ Ousmane Kan nekkoon nag nijaayu Cheikh Tidiane Si mi nekkoon nag xalifa général nag des Tidiane ginnaaw sëriñ Ousmane Kan itam ñëwaat na njaareem nag ci loxoy sëriñ Mouhamadou Dem ginnaaw sëriñ Mouhamadou Dem itam nag demoon na Ndar ci loxoy nag sëriñ Ahmed Jaxate ci ñii nag la jaar nag ci wàllum njàng bi mu noppee nag Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke nag moo ko jël itam nag tarbiya ko bi mu koy gërëm nag la ko yabal itam nag mu dem nag ci dëkk bu ñuy wax nag Bat Lamine ñu gën koo xam nag ci Bat la ci taalibeb sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nag bu fa nekkoon buñ doon wax nag sëriñ Moustapha Bey bi mu eggee foofu nag ci lettre bi Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke bindoon sëriñ Moustapha Bey mi ngi koy xamal ne kooku fi ñëw de sama rakk la yar nañ ko jàngal nañ ko lépp nag lu war a nekk itam nag ci doomu soxna nag mi ngi ci moom moo tax itam nag ma yabal ko foofu ci yow moomu ma ko yabal nag di Moustapha Bey xam nañ ne itam nag ku bëgg sëriñ Tuubaa nga taalibe nga mu boole koog nag ku ñuy wax sëriñ Madické Gajaga ak sëriñ Abdoulaye Dieng ngir ñu gunge ko ginnaaw bu mu ñëwee foofu itam ci lettre boobu Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke nag bindoon sëriñ Moustapha Bey tax na itam nag sëriñ Moustapha Bey nag daanu fa ba foofu itam nag fukki nit nag ak ñaar jébbal leen sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke nag ngir ñu ànd ak moom nag ca liggéey ba ca fukki nit ñaak ñaar nag ñu mën caa ràññee sëriñ Ousmane Bey sëriñ Moussa Diop sëriñ Moustapha Bey itam nag fa baatoon na yërey attaaya baraada nag ak i kaasam
yoo xam ne nii itam nag ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim nag moo ko joxoon mu jox ko nag sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke nag addiya demaatoon na itam nag ci dëkk bu ñuy wax nag Saare Daawoo dëkk bii nag juróom-ñaari at nag la fa sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke def dëkk bi itam nag la njëkk a amee kër bi muy dem nag ci dëkk boobu nag di Saare Daawoo sëriñ Mustaf Bey mii ko Cheikh Mamadul Basiir boole loon nag la àndaloon ñu fekki woon nag taalib yëpp Cheikh Mamadul Basiir buñ doon wooyee nag sëriñ Daawoo Bey ginnaaw bu mu eggee nag la ko sëriñ Daawoo Bey nag may kër mu nekk fa juróom-ñaari at yi suñu borom ci biir juróom-ñaari at yooyu mu fa nekkoon nag daana amal nag ab tukki ci tundu Mbawoor wi ci atum 1942 nag la ñëw foofu ci dëkk bu ñuy wax nag Caari Mbawoor ci Caari Mbawoor gi nag la tàmbalee liggéey nag dëgg nag ci tundu Mbawoor wi fa la amee nag ñaareelu këram fa la laaja ndigal nag Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke booba nag Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag ma nga tàyyi fa mu laajaat ndigal itam nag Cheikh Mamadul Bachir booba itam nag Cheikh Mamadul Bachir nag ma nga Kaolack gàmmu googu nag ba nëgëni itam nag ma ngay dox ci atum 1943 nag la gàmmu ga nag ma ngay wéy nag di am doom ji nag di sëriñ Moustapha Mbàkke imaam itam ma ngay sàmm nag ndigal loolu fa waajuram nag bawoon di gàmmu gi foofu itam nag fa la njëkk a taxawale nag daaray tarbiya adresse bi mu gën a am itam nag ci dëkk boobu nag la ko am sëriñ Abdul Xafoor borom caari nag la ñuy wax sëriñ Baabu Faal nag la fa fekki woon tundu Mbawoor woo itam nag kilifa yam fa nekk ndooloon ñu mën caa ràññee nag sëriñ Alim Faal Mbawoor sëriñ Moodu Bey Mbul sëriñ Makka Saar sëriñ Tuxaa Jokkul ginnaaw bu mu ñëwaatee nag ci dëkk boobu nag di caari Mbawoor ci sëriñ Baabu Faal soxna suñuy wax nag soxna Mbeen Bey yaroo nag ci kër sëriñ Masamba Jóob Saam nag moo ko doon toppatoo ginnaaw foofu itam nag jàll na nag ci dëkk bi nag di Ndar Géej ci atum 1948 ndar googu nag ba mu fa eggee bari na nag ay taalibe nag yu jébbalu nag ci moom ñu mën caa ràññee nag sëriñ Adama Jaañ soxna Awa Jaañ Adama nag ak Awa ay seex lañ te ña fa jébbalu itam nag ñu mën caa ràññee sëriñ Ibrahima Jaañ sëriñ Gàdd Kan sëriñ Abdou Xaadir Cuun sëriñ Pap Alsaan Samb sëriñ Semo Juufa sëriñ Siidi Jeng sëriñ Ibrahima Ndaw ak ñeneen ginnaaw ndar googu itam la demaan na ci dëkk bu ñuy wax nag Puutu ci 1953 Puutu googu nag ba mu fa demee ci 1953 ku ñuy wax nag sëriñ Abdou Mbàkke mu ndaw nag la doon àndal kër sëriñ Alsaan Géey nag la daloon ku ñuy wax nag sëriñ Abdoulaye Mbay nag di taalibeem nag moo ko fa joxoon suufa wala moo ko fa joxoon nag kër nag gu mu dëkk ginnaaw foofu itam nag jàll na itam nag ci dëkk bu ñuy wax Mbooro ci 1954 sëriñ Madieye Jóob nag la fekki woon foofu itam nag ba mu fa demee itam am na itam nag ay taalibe itam nag yu jébbulu nag ci moom ñu mën cee ràññee nag sëriñ Mëgéey Njaay sëriñ Bamba Ba sëriñ Mëgéey Jóob ak ñeneen ci 1960 nag la jàll Ndakaaru daana def itam nag fukki fan ak juróom yu jot nag ci weeru koor nag fa lay eggalee koor ga jullee fa korite jiite leen nag ñibbisi booba nag ci kër taalibeem yi nag la daa dal ginnaaw bi nag lay doog a wut kër nag ci Ndakaaru ci quartier bii nag di Colobane nag angle Moussa amaatoon na kër nag ci Sicap nag Jëppal 1 amaatoon na kër itam nag ci Liberté 6 mu di leen di jiite nag korite Tabaski nag muy yabal doomam nag sëriñ Moustapha Mbàkke imam ci 1968 nag bi Cheikh Abdou Lahad Mbàkke nag toogee xalifa général des Mourides ci la sàkku nag ci doomu Maam Moor Jaara bi ngir mu bàyyi nag dëkk yi mu wër nag di dem te del si Touba nag ànd ak moom nag ñu liggéeyal sëriñ Touba Seexul Xadiima sëriñ Abdou Xafoor itam nag nanguloon na sëriñ Abdou Lahad Mbàkke lool mu wax mu del si nag Touba nekk itam nag Touba ci kër gii ko Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke nag jébbaloon nag ci Daarul Minam sëriñ Abdou Lahad Mbàkke itam nag moo sàkku ci daayira nag bi nekkoon Murtani ñu defaral ko fa nag ab appartement sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma itam nag defaraloon na ko fa itam nag ab néeg barkeeloo nag ci doomu Maam Moor Jaara bi mu wéy nekk nag ci ron sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke bokk itam nag ci ñi koy xelal ànd ak moom itam nag di liggéeyal sëriñ Touba Seexul Xadiima ba ci atum 2003 mu toog nag toogaayu Maam Moor Jaara mu nekk nag juróom-ñetteelu xalifa Maam Moor Jaara wuutu ko nag ci atum 2003 nag ba ci atum 2008 ginnaaw bu mu toogee toogaayu Maam Moor Jaara nag moom sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke mu def nag lu takku nag ci bi mu toogee toogaayu Maam Moor Jaara lii di kër Maam Moor Jaara gi nag moo ko yeesalaat bâtiment ba fa nekk itam nga xam ne ku fi toogal Maam Moor Jaara nag yaa fay nekk bâtiment boobu itam nag moo ko fa def mu boolewaat nag njabootug Maam Moor Jaara gi di def itam nag alxamis ju njëkk nag ci weer wu jot mu sàkku itam nag kenn itam nag ci njabootug Maam Moor Jaara gi mu toggal nag mbooleem njabootug Maam Moor Jaara gi añ ñu bokk nag yendu gën a dooleel itam nag màggalug Maam Moor Jaara gi mooy doomu Maam Moor Jaara itam nag bu mujjee toog nag ab toogaayam ci mbooleem nag doomu Maam Moor Jaara yi mu nekkit nag ku tabe lépp lu mu yor nag képp koo xam ne nii nag ñëw nga ci moom soo ko soxlaa nag mu jox la ko ku bëggoon itam nag alxuraanul karim la ba saasu na itam nag daana ko jàng ku doyloo woon itam nag waajuram la Maam Moor Jaara mu nekkoon itam nag ku kiimaane laata muy toog nag toogaayu Maam Moor Jaara daana def nag ay tournée nag ci tundu Mbawoor woowu am na benn bis nag mu dem nag ab dëkk nag ci tundu Mbawoor woowu bi muy dugg dëkk ba nag ci délégation nag bi mu àndaloon am na kuñ ci doon wooye nag góor gi yabal sëriñ yabal Bey moomu nag bi sëriñ Abdul Xafoor nag di dugg nag ci dëkk bi la am
jaan nag ju ñu gisa sëriñ yabal moomu nag moo dogale nag jaan ja faat ko ginnaaw bu mu ko faatee nag ba waa dëkk ba nag yëg ne seen tuurub dëkk bi la kenn nag ci ko àndoon nag sëriñ bi nag faata ñu jaaxle nag tàmbalee yuuxoo foog ne daal seen àdduna nag dana am nag ay jafe-jafe coow loolu nag ginnaaw bu mu jëmee kaw nag ba sëriñ bi nag yëg ko la leen di xamal ne jaan jooju daal lépp loo xam ne nii daal gis nañ ne nag ci la bokk nañ ko dajale nag indiwaat ko nag fii mu nekk biñ fabee nag jaan ja nag indi ko nag foofu mu nekk la sëriñ bi nag wax nag ay wax nag jaan ja nag dundaata xissa boobu ñu leen nettali nag mi ngi amee ci dëkk bu ñuy wax nag Panke Sarr ginnaaw nag bu sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke nag dafee jaloore ji tax na nag tundu Mbawoor woowu nag gën a naw nag doomu Mammoor Jaara bi booleem xalifay Mammoor Jaara yi kenn ku ne nag tegoon nga ko nag sa wet rawatina nag magam ji nag di sëriñ Maxtaar Mbàkke Gàllee sëriñ Abdou Latif Mbàkke nag daana wax ne sëriñ Abdou Xafoor nag ñoo ko mag su ngeen gisee nag fu mu nekk nag ñu fekk ko fa jikkoom nag moom moo tax njaboot gi mu séqal Mammoor Jaara la ko dale nag ci sëriñ Moor Soxna ba ci sëriñ Abdou Latif Mbàkke ñoom ñëpp nag ñoo maase woon nag bëgg nag seen rakk ji nag di sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke ku jaxasoo woon nag sëriñ Maxtaar Mbàkke la di magam ñoom ñaar nag ñoo bokk soxna Awa Géey ak Mammoor Jaara sëriñ Maxtaar Mbàkke moom itam nag ku ko fonkoon la sëriñ Maxtaar Mbàkke itam nag daana ko gane si sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke itam nag daana gane ji itam nag sëriñ Maxtaar ci dëkkam bii nag di Ngomeen ñoom ñaar itam nag dañoo jaxasoo woon bi sëriñ Mahmoud Mbàkke toogee toogaayu Mammoor Jaara itam sëriñ Abdul Xafoor itam nag mi ngi woon itam nag ci ronam sëriñ Mahmoud Mbàkke daana ko gane si ci Tuubaa sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke nag daana ñëw itam nag Mbàkke Bawol daa ko fa seet si itam daana wax itam nag ñi muy àndal na ngeen am ngor na ngeen fonk itam nag sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim xasidaam itam nag lu ngeen ci mën ak lu ngeen ci mënul nag dee leen ko jàng mu amit nag ay jàngkati xasida yoo xam ne nii nag kóllëre nag la jàppante woon nag ak ñoom xew-xew yu bari yu masaa am jàngkati xasida yi nag ñoo ëpp nag luñ ko daa jàngal ñu mën cee ràññee nag sëriñ Abdoulaye Seck sëriñ Moustapha Seck bu Thiès sëriñ Abdoulaye Ndiaye nag bu Touba Madiana ak ñeneen noonu mu fonke woon xasida yi nag ba amoon ci nag ay kóllëre noonu itam nag ni la meloon itam nag ci alxuraanul karim ba ñim daa àndal na itam nag daana leen wax ne lu ngeen ci man ak lu ngeen ci mënul nag lu ne dee leen ko def nag ci alxuraanul karim ji ba jàppoon na ajjuma ju jot daana rayub gàtt nag ngir alxuraanul karima noonu itam nag ni la meloon itam nag ci jaamu suñu boroom ñi ko xamoon nag te jege woon ko lool seede nañ ne sëriñ Abdul Xafoor nañ daa déggee nag waajuram nag Mammoor Jaara ci nangoo julli ci saar yu gudd nag te yàgg mooy itam nag diirub liñ ko xam itam noonu itam nag ni la daa jaamoo nag suñu boroom daana leen wax ne itam nag na ngeen goree na ngeen am itam nag yéene nag képp koo xam ne nii nag def nga ko ci yow dong nag lay delsiwaat moo tax itam nag yéene itam nag lu am solo la daana wax itam nag goree itam nag lu baax la ñu teewlu itam nag ci ay kàddu ngir barkeelu nag ci kàddug nag sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke ci waxtaan wu mu doon waxtaan nag lenn nag ci ay taalibeem ci nag ñu am yéene di def nag lu baaxa yéene ci borom lay gàllu lii lay yéene sa bopp jàmm ak lu baax ak lu yiw dañ ko yéene sa borom moo ko yéene sa waat rek sa waat bi jëw dañ ko yéene moom sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke nag bi mu matee jël soxna ñu boole kook nag soxna ummi ba mook soxna ummi ba nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag sëriñ Moustapha Mbàkke imaam sëriñ Basiiru Mbàkke soxna Awa Mbàkke ak soxna Jaara Mbàkke yoraatoon na nag soxna suñuy wax nag soxna Jéegéey mook soxna Jéegéey nag amoon nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag sëriñ Cheikh Mbàkke soxna Maam Busa Mbàkke soxna Ayda Mbàkke sëriñ Mahmoud Mbàkke soxna Ami Mbàkke soxna Bintu Mbàkke ak ñaareelu sëriñ Basiiru Mbàkke yoraatoon na nag soxna suñuy wax soxna Awa Jóob moom sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke mook soxna Awa Jóob nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag sëriñ Xaadim Mbàkke ak Cheikh Abdul Ahad Mbàkke yoraatoon na nag soxna suñuy wax soxna Ami Kan mook soxna Ami Kan nag benn bant nag lañ am muy soxna Nday Mbàkke yoraatoon na nag soxna suñuy wax soxna Awa Jóob di mëneen soxna Awa Jóob mook soxna Awa Jóob itam nag benn bant lañ am muy soxna Faati Ja Mbàkke yoraatoon na nag soxna suñuy wax nag soxna Faati Njaay moom sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke mook soxna Faati Njaay nag benn bant itam nag lañ am muy soxna Xadi Mbàkke soxna yi nag la dëkkoo woon njaboot yi nag la ci am ngir xamale leen nag njaboot yooyu mu am nag ci soxna yi mu dëkkoo woon nag ñoom ñooy ñan doom ji nag di soxna Maam Awa Mbàkke bi mu matee dem kër sëriñ Siidi Jeng nag lañ ko joxoon mook sëriñ Siidi Jeng nag benn bant lañ am di sëriñ Basiiru Jeng ginnaaw bu soxna Awa nag jógee ci loxoy sëriñ Siidi Jeng lañ ko jébbal nag ku ñu wax sëriñ Abdoulaye Sarr mook sëriñ Abdoulaye Sarr nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag soxna Anta Sarr sëriñ Babacar Sarr sëriñ Ibrahima Sarr soxna Ummi Sarr ginnaaw bu soxna Awa
awa nag jógee ci loxoy sëriñ Abdoulaye Sarr lañ ko jébbal nag sëriñ Abdoulaye Jéey nag bu ndar mook sëriñ Abdoulaye Jéey nag benn bant lañ am muy soxna Ndey Mareem Jéey ginnaaw bu soxna awa nag jógee ci loxoy sëriñ Abdoulaye Jéey lañ ko jébbal nag sëriñ Mbay Jóob mook sëriñ Mbay Jóob nag benn bant lañ am muy sëriñ Moussa Jóob doom ji nag di soxna maam Busa Mbàkke bi mu matee dem kër sëriñ Ibrahima Ndaw nag lañ ko jébbaloon mook sëriñ Ibrahima Ndaw nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag sëriñ Maam Moor Jaara Ndaw sëriñ Alsaan Ndaw soxna Assu Ndaw soxna Adama Ndaw soxna Awa Ndaw Adama ak Awa nag ay seex lañ ak ku ñuy wax nag soxna maam Jaara Ndaw ginnaaw bu soxna maam Busa nag jógee ci sëriñ Ibrahima Ndaw mi lañ ko jébbal nag ku ñuy wax sëriñ Daamloo nag ca Sànnoosi mook sëriñ Daamloo nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag sëriñ Cheikh Bombali Loo ak sëriñ Abdul Xafoor Loo doom ji nag di soxna Bintu Mbàkke bi mu matee dem kër sëriñ Mammoor Mbàkke Sikaab nag lañ ko jébbaloon mook sëriñ Mammoor Mbàkke Sikaab tim nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag soxna Njaxat Mbàkke ak soxna Assu Mbàkke doom ji nag di soxna Ami Mbàkke bi mu matee dem kër sëriñ Ceerno Ndooy nag lañ ko jébbaloon mook sëriñ Ceerno Ndooy nag benn bant lañ am muy soxna Maam Jaara Ndooy ginnaaw bu soxna Ami nag jógee nag ci loxoy sëriñ Ceerno Ndooy lañ ko jébbal sëriñ Kàbbu Mbeng waaye mook sëriñ Kàbbu Mbeng nag amuñu nag ak njaboota ginnaaw sëriñ Kàbbu Mbeng soxna Ami Mbàkke lañ ko jébbal nag sëriñ Abdou Wahab Jóob bu Daaru Jóob mook sëriñ Abdou Wahab Jóob nag amuñu nag ak njaboota doom ji nag di soxna Ayda Mbàkke bi mu matee dem kër sëriñ Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke nag lañ ko jébbaloon mook sëriñ Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke nag benn bant lañ am muy sëriñ Xaadimul Bachir Mbàkke ginnaaw bu mu jógee nag ci loxoy sëriñ Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke moom soxna Ayda Mbàkke lañ ko jébbal nag sëriñ Touba Cheikh Souhaïbou Mbàkke mook sëriñ Touba Cheikh Souhaïbou Mbàkke itam nag benn bant lañ am muy sëriñ Jiili Mbàkke doom ji nag di soxna Xadi Mbàkke bi mu matee dem kër sëriñ Taala Njaay nag lañ ko jébbaloon mook sëriñ Taala Njaay itam nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee ak sëriñ Moodu Njaay ak soxna Matleen Njaay ginnaaw bu soxna Xadi nag jógee ci loxoy sëriñ Taala Njaay lañ ko jébbal nag sëriñ Birahim Jóob mook sëriñ Birahim Jóob itam nag benn bant lañ am muy soxna Aji Jóob ginnaaw bu mu jógee nag ci loxoy sëriñ Birahim Jóob moom soxna Xadi Mbàkke lañ ko jébbal nag sëriñ Gàdd Kan mook sëriñ Gàdd Kan nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag sëriñ Abdou Lahad Kan sëriñ Aroona Kan soxna Awa Kan ak soxna Baali Kan doom ji nag di soxna Ndey Mbàkke bi mu matee dem kër sëriñ Maxtaar Mbàkke moom sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke moom sëriñ Moodu Maamun Mbàkke nag lañ ko jébbaloon mook sëriñ Maxtaar Mbàkke moom sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag soxna Maam Faati Mbàkke sëriñ Xaadim Mbàkke ak soxna Faati Xaas Mbàkke doom ji nag di soxna Faati Ja Mbàkke bi mu matee dem kër sëriñ Mbusoobe moom sëriñ Maam Moor Mbàkke Déndéy nag lañ ko jébbaloon moom soxna Faat Ja Mbàkke nag mook sëriñ Mbusoobe nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag sëriñ Jéeri Waadaan Mbàkke ak soxna Assu Mbàkke njaboot yi ñu leen tuddal nag ñooy lenn nag ci sëti sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke yi mu wéy desitim ànd ak sëriñ Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke ba tudde na sëriñ Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke doom mu nekkin nag ku bëgg alxuraanul karim ku fonk itam nag alxuraanul karim daana def itam saa bu xëyee nag di ko jàng bi mu demee nag ba nekk mag ab gisam itam nag soree tut booba itam nag daana def saa bu xëyee nag wutub rajo ñu tegal ko ca nag bandub alxuraanul karim mu di ko déglu fonk googu mu fonkoon alxuraanul karim wutoon na ñoo xam ne nag saa su ne nag dañuy jàng alxuraanul karim daana def itam nag àjjuma ju jot mu rayal leen ab gàtt nag ngir alxuraanul karim tabax na jàkka itam nag ci biir këram bépp dëkk ba mu jaar itam nag daana fa gàmmu defoon na fa itam nag daaray alxuraanul karim defoon na fa it nag kuréelu xasida ba tax na itam nag fépp fu mu daa dem itam nag daana ànd ak jàngkatu xasida yi ñu mën cee ràññee nag Baye Abdoulaye Ñang bu Ndar conférencier yi daa waxtaan ci sëriñ Touba Seexul Xaadim itam ku daa ànd ak ñoom la muy sëriñ Xaadim Mbàkke conférencier ak sëriñ Abdoulaye Jéey nag bu Ndar soo delloo ci way yii ko sëriñ Abdul Karim Mbàkke defal moom sëriñ Maxtaar Awa Géey moom Maam Moor Jaara mi ngi ñuy wax nag lu bare nag ci dundug waajuróom googu taxawaay nag bu waajuróom amoon ci njabootug Maam Moor Jaara gi bëgg nag gum leen bëggoon fonk nag gum fonkoon alxuraanul karima bëgg itam nag gum bëggoon sëriñ Touba Seexul Xaadim yéene nag jum amoon nag ci Maam Moor Jaara dundug sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke daal lañu sëriñ Abdul Karim Mbàkke moom sëriñ Maxtaar Mbàkke Awa Géey di ñu xamal ci way nag yu mu defal sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke nag ci ak nekkinam ñu teewlu ko. xerawlu leen ma way sëriñ Abdul Xafoor jàmbaar ji fiy saxoo jëfal Bàmba lu wóor seex la bu yàlla def mu feese ay xikam ak leeri yàlla mi karim mi gis xolam ku sax fi moom bur yàlla xëy defar sa mbir defal la ay teraanga ngay boroomi mbir sëriñ su baax si ñépp xam nañu dëggoom bur yàlla ak sayxul xadim ñooy wettalam saxoo di jàng alxuraana di mbiram ak xasiday Cheikh Bàmba lii moo di bëggam fu mu gis jullit buy bëgg aw ci yoonu mbon mu wan ko yoon wu leer ba kooka tegg bon naatal na xol yi daggi xel yi ci dogoom làmp la buy leeral lëndëm amul moroom jaaraama Cheikh Abdul Xafoor mooy nit ku baax bayal na diine tool bu rëy ci def lu baax Cheikh Abdou yàlla jox na koy kiraama mu nekk seex bu xam teraanga Cheikh Abdou am ko ndam lu rëy la cib jullit ku sax fi moom buur yàlla def ko ab
xarit. Cheikh Abdou am na ay ngërëm ci ay jëfam. buur yàlla ak Cheikhul Xadim gis nañ xolam. Cheikh Abdou digle diine moo di ak bëggam ak xeet tilib jullit mu nekk nit ku gëm. sëriñ Abdul Xafoor moom nag ginnaaw bu ko sëriñ Tubaa Cheikhul Xadim nag tuddee Abdul Xafoor daana wax ne nag sëriñ Abdul Xafoor mii dama ko rus googu ko sëriñ Tubaa Cheikhul Xadim nag rusoon taxoon na nag doomu sëriñ Tubaa Cheikhul Xadim yi nga xam ne nii nag bi ko Cheikhul Xadim di wax nag fekkee nañ ko ñoom itim nag fonkoon nag sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke mii ñu mën cee ràññee nag Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke moo eggale am njàngam moo ko wutal itam nag kërug Tuubaa sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke tudd na ñaari yoon doom Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke mu nekk nag ku Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke fonkoon am na bis nag ci Ndar Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag ñëwoon fa lenn itam nag ci doomu Cheikhul Xadim yi itam nag ña nga fa woon sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke itam nag fekkee na jataay ba ginnaaw bu mu nuyoon teeg Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag ba noppi la Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag di xamal Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke mu di ko xamal ne daal Abdou Xafoor mii gisuma lenn nag ku ko bu sant Mbàkke nag ëppalee xanaa ay at dong nag lañ koy ëppale waxi Cheikh Modou Moustapha Mbàkke yooyu sëriñ Mandiaye Bey nee na nag fekkee na ko sëriñ Mandiaye Bey moom itam nag nee na bisub keroog itam ñu bare bari nag jébbalu nañu itam nag ci sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke mii ndax waxi Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke jooju sëriñ Ibrahima Bousso Mbirkilaan nee na li taxoon nag Cheikh Mamadul Bachir nag gënoon a fonk sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke mii mooy seede boobu sëriñ Touba nag waxoon ci moom nag te Cheikh Mamadul Bachir nag fekkee ko muy Abdul Xafoor mii nag dama ko rusa sëriñ Touba Cheikh Abdul Ahad Mbàkke daana wax nag sëriñ Abdul Xafoor li tax ma fonk la maag yow nag dañoo bokk jikkoo bi sëriñ Abdul Ahad Mbàkke nag di yokk jumaa ji 3 millions nag la ko ci sosoon di ko xamal ne itim sa addiya itim nag bokk na ci addiya yi njëkk nag ci jumaa ji sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke nag ku fonkoon itim nag sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke la wax nañ na ma nag dajee nañ nag Ceesa ñoom ñaar ñëpp nag ci ak ngan waxtu julli jot sëriñ Saliou nag di xamal sëriñ Abdul Xafoor nag jiiteel sëriñ Abdul Xafoor itim nag di xamal sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke nag yow yaa war a jiite sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke nag di ko wax ne yow nag jiiteel koo jiite nag ñu jéggal ko sëriñ Touba moo tufli ci sab nopp nag Abdul Xafoor mu nekkoon itim nag ko jaxasoog Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke ñoom doomi Cheikhul Xadim yi nag bàyyi woon xel lool ci doomu Mammoor Jaara bii nag di sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke nag jaxasoo googu mu jaxasoo woon ak moom foboon na soxna suñu wax na soxna Faati Njaay joxoon ko sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke nag ngir mu dëkkoo ko sëriñ Touba Cheikh Soye bu Mbàkke itim nag ku ko fonkoon la ba dëkkoo woon naag nag doomu sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke itim nag naka noonu am nag ay daara nag yu mu taxawaloon nag ak i kër ñu mën cee ràññee nag kër gu mu amoon nag ci Gànjool kër gu mu amoon itim nag ci Jama ci wetu Ndar kër gu mu amoon itim nag ci dëkk bi nag di Ngéy di dëkkum maamam kër gu mu amoon itim nag ci Misra gong maam Balla amoon na fa suuf itim nag amoon fa daara booba nag sëriñ Ismaïla Mbàkke di magam nag moo fa nekkoon amoon na kër itim nag ci Touba amoon na kër itim nag ci Ndakaaru ak ay kër nag ci suufus Gànjool googu bépp dëkk itim bu mu nekkoon naaloon na fa jàkka nag wala juma ci biir dëkk yooyu mu naaloon jàkka nag wala juma wala mu fa daa amal itim nag gàmmu ginnaaw bu mu fi bàyyi ko itim njaboot gii mu fi bàyyi nag te sëriñ Moustapha Mbàkke imaam nag nekk nag ca bopp ba ña ngay eggale nag seen naali waajur yooyu amoon na suuf itim ci dëkk bi nag di Saam di dëkkub baayam amoon na suuf itim nag ci Misra di dëkkub baayam suuf yooyu itim nag pàkk yam fa amoon taalibe yi itim nag la ko séddale mu wéy nag des nag ci dëkk yi mu nekkoon nag am fa kër amoon fa nag ay daara di leen nemmeeku nag ak itim nag di leen seeti wéy itim nag des itim nag Touba ci ndigalul sëriñ Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke nag mi ngi génn àdduna ci dëkk bii nag waajuram nekkoon nag di Mbàkke Bawal ci quartier bi itim nag di Mbàkke Xewar ci bisub gaawu ñaar fukki fan ak juróom-ñett nag ci weeru tabaski ci atum 1429 nag ci gàddaay gi gaawu ñaar fukki fan ak juróom-ñett nag ci weeru tabaski ci atum 1429 nag ci gàddaay gi dëppoog nag muy samedi 27 décembre ci atum 2008 samedi 27 décembre nag 2008 ñu yëgal ko nag ki fi toogoon toogaayu sëriñ Touba Cheikhul Xadim di Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke sëriñ Muntaqa Mbàkke ibnu Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke nag moo ko jullee ñu jébbal ko boroomam nag ci armeer yi Mbusoobe yi ca wetu waajuram wa nag Mammoor Jaara ginnaaw bu ko sëriñ Muntaqa Mbàkke jullee nag bañ denc ko nag ba noppi seede bu am solo itam nag la def ci moom wax ne nag doomu Mammoor Jaara nag mi ngi nii ku daa yaatal itam nag mi ngi nii ku faboon lislaam nag defoon ko ab toolam itam nag mi ngi nii jàmbaar nag dem na soo delloo nag ci way wii ko sëtam defal di sëriñ Seexuna Mbàkke moom sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke mi ngi ñuy wax nag dundug maamam jikko nag yu maamam amee woon taxawaay itam nag bu maamam yore woon dëkk yi mu jaar nag moo xam ci loxoy Cheikh Mamadul Bachir ba ni mu demee Ndar Ndakaaru ba ni ko sëriñ Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke nag waxee ne mu ñëw Touba ñu ànd nag liggéeyal sëriñ Touba Cheikhul Xadim jikkooy sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke daal nag akuk dundam lañu sëtam bii nag di sëriñ Seexuna Mbàkke moom sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke nag di ñu waxal ci marché nag bu mu ko defal nag ginnaaw bu mu fi bàyyikoo nag ñu teewlu ko. alhamdulillahi ma sant yàlla te sant yoneen baak satu Maam Balla
sant waral lii moo waral nuy sant jullit dafay war a saxoo ak cant àddina moo ban mën a war dëddu ko waay amul xarit bàyyi ko kii du sama waay day war ku baax di war ku bon bawul kenn jarula bëgg dub xarit du lenn du wéeruwaay dub jàppuwaay dub saxuwaay matul xarit amul njariñ it tajuwaay ku ko waayoo mu nax la far ba sànk la boo ca ngoyee du yàgg rek mu bif la te yàllaa ne laa tansa teg nasiibaka moo tax ba deesu la wax ne àdduna ba ko bàyyil lu bon te jëf lu baax tamuy bari te xam na kat àdduna mi dafay ware àdduna war na nooti cib sangu bu baax sëriñ ba Seex Abdul Xafoor Mbàkke mu baax xuqal bu kaaw loolu moo ma tax a jooy àdduna bàyyi naa ko moo ban mën a njuuy dëkkewul woon lu dul di jaamu yàlla ak topp sunnas yu ne nëbb buur yàlla moom daa saxaw woon di jëfal seexul xadim moo tax mu laq ngërëmam minal xadim tegoon na tànkam ci li neex borom saam tampe na seen yaari ngërëm bila malam moo yeesalaatoon kër borom saam Mbàkke ci alalam yeesal ka jar na fekke berel na man damay jëfal borom saam may doomi soxna jaara di mag ci maam daam ku xam borom saam xam ko xam ne moo ko jur moo tax bu koy liggéeyalit daf cee xër jàmbaari xeex ba dem na ñàkk nañ ko jullit yëpp bokk ñàkk xam ko si Abdu dem na wóoy ku baax ka dem na jooy naa ko jooyu xol na gor sa dem na seexul xadim moo ko foboon doomoo ko yàlla dogal baayam ba far xamul ko moo joxe aw turam tuddee Abdul Xafoor mooy jàmbu laq njëggalam lie ko wóor te moo ne ku ko sopp buur jéggal ko yàlla nañ ko sopp nun te sax ci topp moo ko defar te def ko muy kéemaanam dolli ko ay may yu du jeex kenn du ko xam boole ko ak sëriñ ba Seex Basiiru mu def ci moom lu nit ñi ñëpp seeru tarbiya tarqiya ba far tafsiya ko saahiram ak baatin mu fab rangal ko def na ko àndandoo di wër biir Sénégal ba mujj far turuma siiw ni Sénégal moo dem ba Ndar jaar caari wéy Ndakaaru masa teew def fa lu ñëpp yu waaru footoo ki gànjool ñëpp moo leen jommal mboora ak mbawar ko ñëpp moo leen jaaxal moo dem mbawar wane fa ay kéemaani yu jaaxaloon biidaani wa soodaani mas naa ñëw dëkk fa biir mbawar di wër suñ baay yabal di xàll maam Abdoo nga war ca kaw fasam wa jaan ja mujj kar ko suñ baay yabal dagg ko far taqale ko dëkk ba ñëpp jug di yuuxi jooru nekkata booba jaan ji moo dim tuuru ñu wax ko maam Abdu mënaa leen toog leen ana daggiti jaan ja yéen dajale leen ñu boole daggit ya sëriñ ba laal ko ci ay loxoom jaan jana ñàllit romb ko def na karaama yu xajul ci mbind ji wax amul sikk te kenn du ko dindi dem na bandar saxal fa màggal gàmm moo tax bandar ñëpp saxal tey gàmm mu njëkk a feeñal ñaari rakka ya fa ndar bam sëlmalee la wax na lii dootul far dal dina ñaari rakk yii day jëm kanam maam Abdu yaa dis góor te yaa am ay ndam ndakaaru moo leen tàmmaloon korite murit yi ñëppay teew te kenn du wuute dëkk yu bari daana dem jàngal leen seen farataaki sunna yit jubal leen ci yàlla laa ilaha illallahu muhammadun arsalahu ilahu yàllaa di buur te xam na mooy def lu ko neex mu def ko jël Abdul Xafoor tey moo ko neex fonkoon na jaamu yàlla xam sariya booleeg xaqiiqatum bu wér neel xaaxa julli juróom jooy na ku ko deetu julli si Abdu waxtu wu ne daf daa julli da daa julli guddeeg bëccëg ak yoor yoor naafile yeeg safaaki witar liyee ko wóor doon na baayam ba ca téeméeri rakka ya maam Abdu fu mu toll di kabbar rakka ya sunna suma ak xayrihi saxal na leen tabaski ak korite it fonkan na leen àllarba jañ daaf ci koree ki tamxarit lu teew ci jaamu yàlla day jug na bërit weeru koor jooy na ku ko deeti dundale ni Seex Abdu bu tere woon muy séddale day génn woon nit ñi ñëpp naafile tey joxe ñam tey waare daawul yam file di soññe it ci yàlla ak yoneen ba dellooti buur jubli ci Seexi Bamba quraanu jooy na ku ko deeti jàng Seex Abdu waxtu wu ne daf daa jàng aljuma day génn ñu tas kaamil ba séddale ñuy wàcce kilay kamal ba fonkoon na alquraan ba daana diglu kaseti quraan yi daan xerawli daa wax ne naa koy diglu ngir saa bët yii gisam bi leeratul ci xool araf yi moo tax bu daa ko diglu boole teewlu xolam di tooy muy daanu tey xerawlu ndax moom xolam ba alquraan moo ne ca biir moo tax bu jàngul diglu boole tadbiir makaarimul axlaaqi moo doon ay jikkoom jëfam rafet mu yaatu moom amul moroom du jëw du rambaaj mukk daawul xasse du fekk fuñ koy defee daawul part day jël ku bon defar ko moom ba mujj baax moo tax ku taq moom mu daal di mujj baax defar na ay mbokk ba ñuy defaraate seexal na ay jaambur ba ñuy seexalaat saa boo ñëwee fi moom mu faj say xaajo moo gore Mbàkke ballan Isaa ak Saajo foo mën a bàyyi ko da ngay ñëw mu teral berndeel la nga dellu mu jox la ay alal moom foo ko fekk lu mu yor da koy joxe day wax dëgg ku mën di doon du koy naxe miskiin yi ak faqiir yi ñoom ñàkk nañu jirim yi ak baayo yi ñëpp yëg nañu jirim yi ak baayo yi moo leen doomoo di leen defal Seex Abdu yow de juumoo da daa dimbali naar ak wolof ak nit ku ne goneem du yab magam du dóor gone tabax jàkkaa ko gënaloon tabax këram dimbali nit ñee ko gënaloon lu mën di am waxtaane yàllaa ko gënaloon waxtaan wu ne ak taalibee ko
mos di saf ci mbir mu ne toog di joxeet moo ko gënal toog di naxe maam Abdou xett li mbindeef la def pexe këram da daan toog di yekki joxe ñam yërëm mbindeef yi lool di leen jox alalam xàmmeewuloon doom ak kaneen ak taalibeem ñëpp la daa yamale maam Abdou ñu yéem da daa saxoo waxtaan ci yàlla di ñu ñaax taalibe yeeg njaboot gi lay xiir ci lu baax ci lii la sax dàkk ba wuy ji yàlla ba bis ba muy dem ak a jeex ci yàlla di lul ma wax la demam nga moom nim yéemee yàllaa ko may Cheikh Abdou moo ko yéemee mu wax ne Muudu Ngom naa ko am nga sutura mu naa ko ñaanal man ma am si man dara sëriñ bi naa ko kaala ma man te yiir ma dénk la ab dénk ngal la diglu ma mag naa gëm leen yàlla te jaamu am jom tey sàkk sarax kon da ngeen di laq ndam tey dëkk tuub tey jaamu buur ba yàlla tey dëkk muñ tey sant yi buur yàlla nit ak juróom ñaar xoroofi tuuba weeru tabaski wa la tombeel booba at ma di xaama takk sa sin maa fekke wàccik sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke décembre di ñaar fukk ak juróom ñaar gaawu la 2008 li lee ko doy waar xibaar ba siiw weesu Ndar ak Ndakaaru waa Sénégal ñëpp yuuxuy jooru mbooloo ma ànd buurandoo fa saasa ñëpp ànd teewandoo góor ak jigéen mag ak ndaw ak di daanu ku ne di yuuxu taalibeem yay kaanu mbokk ak xarit ak wëllëreem ñëppi jooy kenn xamatul looy def ku nekk naa wóoy garab yi ak jaww ji dal na nemm suuf si di jooy ba asamaan si sax sa ngéemu mbooloo ma buurandoo jubal Mbàkke Xewar ngir bëgg a teew a bis ba def lu baax a wér kenn xamatul foo jëm di daw ngir xalu bu jeex àdduna moo ban mën a war kenn du fi sax gaaw bisu keroog ca takk saanu suuf dëppook ñu noddu takku saan mbir maanu soof waa ajjanaa koy teeru xayrul anbiya ar rusulu wal amlaaku summal awliya seexul xadim ak borom saam may magam ñëpp di teeru di ko séeral ay ngërëm nopp lu jël ca xen li yéen te dal di dal yow jannatul firdawsi moo ci sab dal ay xalifaam nag nii la tëddee sëriñ Moustapha Mbacke imam moo ko wuutu nag ci atum 2008 nag ba nëgëni ñu koy ñaanal nag suñ borom guddal aw fanam nag te wéral ay cëram te yàggal ko nag fi toogaayu waajuróom boobu ak mboolem nag ñu mu séqal sëriñ Abdul Xafoor Mbacke sëriñ Abdul Xafoor Mbacke nag amul bis nag buñ koy fàttaliku nag ci luñ tudde ak màggal bis yii nag mu fi taxawaloon nag bis yooyu itam nag yépp itam nag njaboot gi nag ñu ngi koy wéyal muy lu mel ne nag gàmm dëkk yi nga xam ne nii nag jaar na fa nag daafat liggéey amoon fa itam nag kër dëkk yooyu itam nag dëkk bu ne itam nag taxawaloon na fa ak gàmm dëkk yooyu gàmm yooyu itam nag mi ngi dund nag ba nëgëni ñu mën cee ràññee nag gàmm gu amoon ci dëkk bu ñuy wax Potou gàmm googa itam saa buñ ko jekkoo ci at mi itam nag lañ koy amal amoon na gàmm itam nag gum daa amal itam nag ci Gànjool gàmm googa itam nag naka noonu daana gàmm itam nag ci Ndar gàmm gi itam naka noonu Caareen Mbawoor itam nag daana fa gàmmuk Caareen Mbawoor gii nag saa bu ñu gàmmoo nag ba bis bi del si nag lañ koy amal bis yi nag la taxawaloon bis yi itam nag la ak njabootam jàppitim ñu di ko wéyal nag ndigalam ñuy ñaan ca doomu Maam Moor Jaara ba sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke ka Seexul Xaddim waxoon ne man maay sa lépp yàlla nañu ko suñ borom fayal nag te yokk ay leeram taas ñu itam nag ci barkeem li di jafe-jafe réew mi itam nag yàlla na ko suñ borom saafara ci darajay waajuram nag Maam Moor Jaara amiin nag Maam Moor Jaara amiin nag Maam Moor Jaara amiin